بالله ملتمس قرفا من البحر أو رشفا من الدين، وكلهم ñom ñep ci yonent yalla yi kenn ku ci ne ñom ñep ku ci ne ñom multamisun kuy wut la l'iltimas moy talab wut denga lams moy lal ak loxo iltimas moy jema japp dara diko nappatu lolu nak moy sakku ñom ñep dañuy jël gharfan ab tanqin min al bahr bu joge ci geej aw rashfan wala ben goox ben musu goox min al diemi bu joge ci ay dekk ci taw diimat diem jam'u diimatin modi al mataru yadumu ayyaman taw bo xane day ami fan du sewat wala diko wax deut modi dimatu ciosanu bat bi min dama yadum kon dimatu ayin gi waw la won min dama yadum kon fal aslu diw matun wa wisu kon kasra dawlu ko motax ñu soppi ko ya di wax dimatu ca mufrad ma bu jam udike fi'latun fi'alun ci jamu taksir moy don jam'um te dimatun wasnu fi'latun kon diyamun wasnu fi'alun de su ko defé li nak min babu tashbih dafa bëgg ni yonent yépp liñu am ma ngi leen jaaré ci barké bi yonent bi Muhammad alayhi salatu wassalam ndax qa'ida bi mu teureloon de nga té moy li nu junjoon ni yann ulama adh-dhahir niki surtout wahhabiyya dana ñu ci xëccu ak ñenn ñi xootu ci tasawuf ba yegg ci yonent ci walu tagg ak magal ak yeneeni wax ate ci wax yo xani ñoom neñu loolu ëpp na yamuñu ci ëpp na ji xana lu neñu waxal leen ko ci faf ñoom itam qaida bobu nga xani moy dal yonent bi yamul ak dara yegg ci ñom ñu japp ni di wax ni lu yalla bind sax day motax dafa melni mom rek la yalla amone soxlo hatta agna ci sayyid hajj malik radiyallahu anhu bok na ci ay waxam wa ma khalaqa ar-rahman shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud ha moy yonent ali sallallahu alayhi wasallam lolu lu deuguer la inde sofia ni diko yatadawalon hum fi ma bainahum ni di len ci contar te lolu yag na ci adina ay wa muni kon ñom ñep ci kaw qaida bubu mu bashe motax muni ñom ñep multamisun ku ci ne ku jël kuy sakula gharfan kam ab tanq min al bahri ci geej aw rashfan wala gukh min al diyam ci deb بالنسبة لما لكل لكو يالا ديفال سي دايو كين كي جيلنا كي خمغا ني كي تانق نداب سي گيج مو اوب لو مو يوبو كي موسو گوخ سي تاو نينا نا كو سي ني على حسب قدره واي لامو ام سي موم لاكو امي لولو موي مانام واخ تيت وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم نينا نيغا خامي نيت في ني دون تانقي لا فا ديس نونو لا ابي ندخ مثالو غرف من البحر سو تانقي نداب مو خام لو تانقي ولا كوك ولا لو تانقي سي گيج كون كاي لا نغا يوبو نسبام سي لا فا ديس سورينا خنا سي ابانت نكا نونو گوخ سي ay deut yu am ay fan di taw suko defé itam ku ci nek itam wa waqifuna way yam lañu way taxaw lañu way yam lañu ladayhi fa yunus ali salatu wassalam way yam lañu inda haddihim fasiyen limit falen yalla yam lo duñ ko passé
seen xadd boobu nag mu tamthil ko andi minum bayaan nee na loola moo di min noqatati lcilmi ci tomb xam-xam xam-xam ni mu toll ku xam lan la genn fànn gu ne kan moo xam la cay ay tomb aki xaraf kenn xamu ko te boo nee cilmu li nga tudd ci ay fànn yow mi ne cilmu xamuloo li nga ëmbaale ci fànn ñaata la loob yaatu yaatu xam-xam boo nee cilmu rek tey xam nga ñaata fànn la ay xam-xama ngi yoo xam ni turwa rek mënunu ko mësunu ko dégg mu ne nag tomb ci xam-xam nib tomb mel ci la des ca xam-xam ba noonu la seen limite mel fi moom kooku kon nirante naag li mu waxoon ni xarfan min al bahri lii dafa gën a tiya doy waar mbaa ñooyam sax kat aw wala min chaklati lxikami genn maaska ci xikma xikmat xikam ci ay xikma jam u xikmatin moo di ay xam-xam yu sew yutil xikmata man yachaa wa man yu'ta alxikmata faqad utiya xayran kathira kon yàlla may xikma xam-xam bu wóor bu xóot bu ànd ak jëfe loolu xikma nee na kon seen xadd fi moom mu birale ko ni ma ngi mel ni daal benn tomb ci lii xam-xam lépp te kon la fa des kat moom la misaale yonente bi alayhi salaatu wasalaam tomb bi mooy seen dayoo nee na wala genn masque ci xikma fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu thumma astafaahu xabiban baari'un nasam fa huwa kon moom yonen alayhi salaam faagi moo tax nu ni kon alladi mooy ka nga xam ni tamma mat na maanaahu maanaam maanaam dafa mat wa suuratuhu ak melaw daahiram mooy suuratu jëmmi yaram ci maanaama te li nu doon wax ci maanaa la bokk suuratuhu jëmmu yaramam yépp dafa mat thumma astafaahu gannaaw ga faf ko tànn baari un nasami yàlla mi bind mbindeef nasam jam u nasamatin moo di maanaam nufóor si bakkani nit bakkani nit ruuxu nit mooy nasam nasamatu nasam nag mooy ruux yi yépp dégg nga nasam ma ngi mel ni nit rek soo ko firee nitit baax na moo tax fuqahaaw yi wax ni suñuy jullee néew te xamuloo góor la wala jigéen dégg nga na ngay tudd turu nasama dégg nga ca ñaan ga tëkkiir ak taanis gi su fekkee tudde nga ko nasama buy góor baax na buy jigéen baax na dégg nga ol ya nga naan allahuma innahu abduka te xamuloo góor laam de wala nga naan allahuma innahu amatuka te xamuloo jigéen laam de nga ni allahuma innahu nasamatuka ndax kon dafa mel ni da nga ni insaanuka rek ruuxu insaan nee na su mastafaahu topp tànn ko baari un nasam yàlla mi bind mbindéef yi tànn ko xabiban mu di soppi munazzahun an chariqin fi maxaasinihi fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi munazzahun ku ñu soreel la sooye boo nga ni ku ñu jombale la mbaa nga ni ku ñu sellal la an chariqin walis kuy bokk ak moom fi maxaasinihi ci ay rafet rafetam sifaam yu rafet yi ko yàlla defal mu ci maanaam ak jëmmam nee na soreel nañu ko moos kenn ku ko koy bokk ak moom di ko niroog moom kon fa jawharul xusni xaqiqab taar mbaa nga ni cosaanu taar fiihi ci yonen la ne gayru munqasimin du mu aji séddaloo fiihi ci moom mu ne nag loo tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam yemale ko ci nit ku yàlla tànn rek yonent bi nit la ban min bani aadam
yalla ko tan jagle ko ngene la ki mel rek na nga yam fofa waye uluhiyya gi mom ay sifatam bu ko ko jox mukk du dag bu ko ko jox musu ko jox bopam te nangul won nit ko ko jox kon bul def na chrétien yi nga xani seen yonen bañu ko bëgge ba diko tag xaba bal nañ ca tag ga ba jéggi fiñu warona yam fi bo siri mi limu xotle xotle ñom day dépassé won nañu fofu ndax ñom yalla lañu ko def ñen ak doomu yalla de nga buñu koy waxit rabuna lañ koy tudde ba legi da bayil nak bo bëgge tag yonen te bañ joom da bayil mad'atuhu li nga xani mom la wote an-nasara kareciya fi nabiyhim ci seen yonen nan huwa la wala huwa ibnullah so xasse baña yegg ci jox ko ciiru yalla dal xana yamale ko ci ciiru nit ko yalla fonk wax kum atel kon bima shi ta ci lula neex lula soop madhan ci tag fi ci yonen waxtakim te nga xerañe ko rek xam fa nga wara yam wansub ila zatihi wansub kon askanel wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min اظمي فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي وانصب اسكن اليوم تك يونن الى ذاته جمي شي جمجا وانصب اسكن ما شئت لولا صوب من شرف تي تدغا بوكاي تك lula soob ci tedd nga soy bo askane ko ila zati jëm ci jëm ja ba ngay wax meloy jëm ja lula soob nak ci meloy tag lu salamiñ man jot soy bo wax ko wan sub askanel ila qadrihi jëm ci dayom so bëgge wax kawek dara daya kawek dara jam fa boromam lula neex dara ja yi jeyit lula neex machi ta lula neex min ewamin ci magay soy bo wax ni dara jam mag na ko fa yalla mano ci wax ba fen ci yoyu ya lutax fa inna fadl rasulillah ndaxte ngeneelal yonentou yalla bi laysa lahu dafa amut hadun yamukay fayu'rib ba mana biral anahu ci hadd ba natiqun kuy wax rek bi famina gemign kuy tudde gemign ate nit gemign dong la man waxe nena gemign nak lu am yamukay la mana yamale kon nak nena boy koy tag lula neex ci sharaf man nga ko askane jëmam du upp dayo met qadrum lo sop ci magay te nga man ko soy bokk ci ndax te fa inna fadl rasulillah ngeneelu yalla bi mu gagne jami yalla yi laysa lahu hadun dafa amul yamukay fayu'rib bam basuko amone boba lako natikon bi famin di mana am ki nak amuko fayu'rib lolo tax mu nasab fi'l ci jawabu nafi fi'lu mudari' ci jawabu nafi laysa lahu hadun fayu'rib lam yaqum zaidun fayadhhab fayu'rib bay mana biral natikon bi famin kuy addo gemi anu ci haddu لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دار الرمم نانا لو ناسبت سفكون ناندو ورنا آياته موي فاعل معجزاتم يكو يالا انديل تي ادنا نيت ني خامي كو ني واي يوننتو يالا با سفكون ليمو ري ري dafa nandon to qadrahu daya daraja fajja jafay jako yalla jox su fekkon keman yi mu ko andil ci adina nandon ak lola kon ne dana jeggi fi mu yam kon su fekkon ni
naka qadruhu ni qadruhu ni mu day izaman ci mag su fekkone ayat ya dafa bare nandok mom reey ko kon ahya dundal fi ismuhu turu yonen wo tudd dana man dundal dari sirrimami ajif rabbi yahyu fanakh ca bamel ya hina yudaa waqtu wuñu ko wo neena kon ni day dara jam tollu ci magay su fekkone mo ayisat yi ñuko jox ci adina nekkon aw turam rek boko woyé ku demu mu man mu deki té lolu amul ha lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alayna falam nartab walam nahimi lam yantahinna lam yamtahinna imtahana moy natuna mihnatu moy ab natu bu yalla natto jam yalla nay jam yalla tere yonent nak lam yamtahinna natto wunu bima ta'ya ci lo xani day tele al uqulu sunu khali bihi ci lola ndaxte nit boko yene lu upp xelam mu gelem kon doto ko gindi kuy gindi nit il faut que dang koy jox lu yam ci xelam waye soko andile lu upp xelma gindi ko tul fafna sanku teng lolo ta hadith tikni khatibun nas ala qadri uqulihim atuhibuna an yukdhab Allah wa rasul way way bu ngeen de waxante nit ñi waxante leen kemta na seen xel nañ xeli ñoo nga tollu xana est ce da ngeen na bëgg ñu wedd yalla ak yeen nit soko xelu xel ya ko wedd lo de soko xelu munta deg yow ya ko gindiwul ya ko wedd lolu kon mo ni yonent lolo tax lu suñu xel attan rek lañu mësa andil ci lepp de nga ben jëbër dafa dik ni ko dafa ni ben jëbër nenañ ayna rabbuka mana sa borom yalla fumu ne nena mu ne ko ma ngi fi nena mu bayil ko ca lola la xelam attan du ko andil falsafa diko wax ne ko yalla nekul ci ben makan amul makan bu muy nek amul fen kon jeber bobé man nako weddi dal muy yeen lu amul fen dafa mana am lu nekul fen mu bayil ko ci ni yalla ma ngi fi ci kaw kon japp ni yalla ngi fi ci asaman teewul di julit ndax lolo tax mu bayil won ko ci jeber bobé ndax bagn ko andil lu xelam atu bu ko bëggoon yalla amul nekul ci ben place amul ben place ah yalla bu fa joge faf ni kon yalla amul rek di falam nartab bitakhna lam yamtahinna natawunu bima ci lo xani ta'ya dana lot al uqulu khalibi ci mom du ko man yanu lutakh hirsan ngir khir alayna ci sunu gindiko bitakhna la joge ci lolu falam nartab be taxna sikki sakawunu walam nahim galamu alhamdulillah a'yal wara fahmu ma'nahu falaysa yura lil qurb wal bu'd fihi ghayru munfahim ayatalona fahmu ma'nahu deg manam yonen lepp telelona al wara mbindevi falaysa yura kon deful gis غير منفحم لودول مبند كودول مبند ملوم رك للقرب تي تاني جيغي والبعد سورك فيه تي انا عليه السلام كوكو جيغي اك كوكو سور سواء جيغي جي تي جامونو لا نكي ني جامونو نتي وون اك موم وال اك ني سورينا موي نين ني جيكي اي سيغل دوخ سونو ديغال مو ньо تي يال wala ci makan la ña dekkone ak mom ci jaziratul arab ak ñi koy deg ci afaqid dunya neena ñoo ci yam ko ci gis rek lumna ci fahmu maana falaysa yura ghayru munfahim duñu gis kudul ku lum xamatul lumuy wax mo xam li halatil qurbi zamanan wa makanan aw li halatil bu'di denga zamanan wa makanan كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمام كون حالم نمو مل تي لولو حالو شمس لا نيرول جنت نينا تظهر داي فاج للعينين نيال نياري بت موم جنت صغيرة دون لو توتي
sebet dal koy pet pek ko motax nga diko natale wenn mburu camp reuy jant ñaata million ngi souf nga mënon dajale def ko ci jant du ci tekki dara waxuma lak nun diko sunu bet diko yemale mburu camp reuy sore ge lolou luko def nim buudin ngiruk sore ke shamsi da fay melni jant dema dem ba way yemale ko nit ni dema dem ba way yeb ko faf diko wedd ke shamsi mangi melni jant jant talharu day feñ lil aynaini ñel ñaari bet saghiratan don lu tut luko waral min buudin ngir sore mona watu kilu dana lot lo jant at tarfa gis min amamin ci jegede su jege won gisu bet te ko xol de ndax fi li muy sore sore bu dikke ba ni lumière bi juto jëm su fekk mu ne ci dig bop bet dot ko meuna ni jak naka mu bu jege ci won nak wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qawmun niyam tasallaw anhu bil hulumi nena yonent bi ali salatu wassalam nena ñu dafa wax ci hadith ni annasu niyam fa idha matun tabahu nit ñi ni ñu mel ak ni ñu nara xame haqiqa bindefu yalla gi adina ak alakhirah nena dal ñuy nelaw lañ dundu adina ma ngi mel ni nit ñi dañuy nelaw kañ la seenu yow bu ñu de nak dem alakhirah yow ni ki nelaw yu guddi mel ak gisu ëcëg na muy wóore noonu la nit ñi fi àddina mel ak ñi ci àllaxa ñi ne fi àddina lu ñu mën a gis ba mu leer fi ñoom gisaguñu gis bu wóor ndax ñuy nelaw la ñu leen niralee nee na bu ñu dee nag yow xam xaqaaiqul asyaar dégg nga su ko defee mu ni kon yonent sunu bëggee tagg ko bëgg a wax na mu toll nanu koy mané fi ci adina kuy nelaw fa kayfa yudriku wa kayfa yudriku nan lay man joté haqiqa bi yonen qawmun aw nit niyamun ñuy way nelaw ndax mo leen nirale ñuy nelaw xana kuy nelaw lu mu mëna xamé gënt rek la qawmun aw nit niyamun ñuy nelaw tasallaw anhu ño xamni doylo nañu wëlis ko maana lañu am ba miise ko jàpp ca mu doy leen nee na lu mu bil xulumi ci gént kuy nelaw gént dong la mën a gise kon ñooñu nan lañuy jote xaqiqatahu fi dunia du mën a nekk listifaamu linkaar la dafa ka annahu qaala laa yudriku du mën a jot qawmun niyaamun xaqiqatahu fi dunia li annahum niyaamun innama yaxlumuuna dañuy gént qawmun niyamun tasallaw doylo nañu bil xulumi ci gént an wëlis ko ñooñu nañ duñu kon fa mablagu lilmi fihi annahu basharu wa annahu xayru xalqi llahi kullihim fa mablagu lilmi fi xam-xam mën a yem yemukaayu xam-xam fihi ci yonen mooy nga ni annahu nik moom day basharun bindeef la doomu aadama la bachar mooy nit bachar moog insaan benn wa annahu ak ni moomit xayru xalqillahi gannaaw bi mu dee nit xayru xalqillahi moo gën ci li yàlla bind kullihim loolu daal soo ko waxee foofu la xam-xam bi mën a yem loo waxati sooyo boo dugal ko ci biir loolu nit la kon nee nga du yàlla defoo ko ni chrétien yi de wa annahu xayru xalqillahi kullihim moo gën ci mbindeef wa kullu aayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tassalat min nurihi bihim kullu aayin bépp aayu jamu aayatin jamu taksir dég kullu aayin bépp ci ay aayaat mujizat yoo xam ne ataa dikke woon na ar rusulul kiram yonen yu tedd ya indi woon nañu biha ci mujizat yooya nee na xamal ne fa innama tassalat jotiwul bihim ci ñoom min nurihi lu dul mu jóge ci leeram fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhhirna anwaaraha linnaasi fi lhulam mu
mu dal di ko nirale jant batay nirale bu tektale ni gor gi xamona ilmul hay'a naho ndax mom li tax man na xamna gor gi xamona ilmul hay'a dañu wax ni te mo am leer gi nek ci bidew yi ak ci wer wi du seen leer mustamadun min ash-shams jant bi mom la yalla def kaw ko bu leer bo xamni manam moy safara ci ci alamu kaw bi manam mom mo yore leer gek tangay gi manam moy ko lolu moy manam safara ndax jant sax day don safara ci kaw suuf di indi safaram ci kaw suuf ba di ci lak ay keur tay legui lumière jant amna ñu ci bëgg bu le nexé tal ci safara legui am yenn wër yu ñu ci yo xani ba legui su ko nit yoron def wëtteen jant bi sanni lumière mu def ko ci ni sa rek nga dal di gis ki bi tak ndax te wër bi moy xëc ci tangoru jant bi dajalé ko mu dal di ni cëf tak lolu amna ñu ko wëral lol té lit lu am la sax ndax neñu ni danañ ko jangale ci téré école yi dana la kër wéru vitrine ñu bayiko nona jant ba lumière jant ba nek fa su ko défé nga jëf mo nga dal gis mu def fi aw naaj lèr fu mu baré bu yagge tank té lu tang bu yagge di safa té lépp jant bi ci sa su ko défé do wo lolu fi naaju jant bi tombon ci ben ngegna wala ben fu noy ci ki do lolu mu lak keur ga lepp lak lolu dañu téré yi dañu koy téré école yi amna ci yu koy jangale nonu diko jangal xalé yi xamal ni len naaju jant mom na lak su ko defé li ñu wax lolu sax ëpp na ci nun nun dañu wara wax dañu wax rek ni jant li tax bo siru nirale jantan ak jant dañu ni leeru bidew yek weru yep leeru jant be lolou feñ na mom ndax weru bu jakar lok jant bi leer gi day mat seuk ci guddi fuk ak ñent lamu jakar lok jant bi makka tax waye tang bo xame ni randu ci na jant bi randu ci bamu xaw meunatul jakar lok mom xana wetu ko leer ga xaju bamu jumu dem tang bo xame ni de nga bok nañu fuñu fété complète dotu am leer ndaxte la waron di leer dafa dul jëm fi nun ma nga jëm ci naajwa naaju jant bi tango lumière jant bi naajam dong leeru wer amul mana ludul naaj la comme naaju bu ciek fi suuf ci jant be amul sik sak xamunu ñey seen suuf tenefu sore nan la suuf mel fi ñom xam yalla bu ne jant wer mel fi nun la suuf mel fi ñoña ha ndax nun de naaju jant bi dong lanu moonu defal leeru wer naaj la rek ca mom bo fa deme bo tul yalla bu tem nga tang ni suuf di tangé rek waye nun def nu sore ak leer gi rek lay andi ay wa bu tang bo xamé ni jakar lutu ñu lolu dañ su deme dem ba wer we tolok mom nga xani bu joggé dafa koy ronu fi nun la warona leer wer wa lay fétel kon kanamu jant bi amul leer day ñuur kuk do nu ci gis da kon nak neena yonent kon bidew yi li ñu ñuy andil ci leer ak leer wi momuñu ko jant be leen ko jox mom la ni fa innahu niki mom mi ji yonen shamsu fadlin moy kom jant ci nga neen hum ñom yonent yi ci dess ne kawakibuha ñoy bidew yi jant ba ñom kon yughhirna dañuy feñal anwaraha ay leer jant ba li nasi ñeel nit ñi fi tulami ci lendam bu boba nak na borom leer gi baña ñew wer ak bidew bu jant ne mu xet genn ñu dawla ko manatu ñu feñal da yonent yi bu ñu yonne yonent farna sara ya yeb ben yonent diine mënu la leral kawsu ludul la mu doon leral neena bidew bu doon indi leru jant bi la bajant bi ak segul su dikke manatu la fe mom la lo tax mu nerele ko nerele ko lool rek mani xamna gor gi dafa xamone ilmul haya shamsu fadlin jant la ci ngeneel
hum ñom kawakibuha ñingi melni ñoy bidew yi jant ba nga xani yuhirna dana ñuy feñal anwaraha ay leeru jant ba fi ñu diko feñal li nas nit ñi fi dhulami ci lendam yi bekañ hatta idha talat ba ba jant ba nan ma le fenk fil ufqi ci gox amma dal di matale hudaha gindeek jant ba al alamin alam yeb wa ahyat mudundal سائر الأمم بولم خاتم كرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل في البشر متسل أكرم بخلق نبي معنى يمنا تدق بند يونن ولو تشفنو فيريني wala fi bu jek ni daan wax akrim kawteef ak tedd kawteef nak waxu man ñu jek ñu daan def bu ñu yeme dara buñ leen waxe lu leen yem ñu ne